Oh. Kalau jong for work out sugar ay basi karam. No, I'm not lower on jong. Malu mala warajo. Oh. Ngo fate. No, après na ko bolé si lu mala warajo. No, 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 li ngoy ro dox beuri. Ngo wara fay. Ah, jall jox ngoy way. Té dañ fay cash boutique bi. Jall jox na sunu lété. Ñu la boy amu héritage galé bu nexé mer bi dafa téggi nax ñu kenn ñu japp otage pa bi xamu ñaata lañ dépense du mo.